Havet utanför Senegals kust var outtömligt på fisk. Tills det inte var det längre. 1979 skrev EU ett fiskeavtal med Senegal. Sedan dess har stora trålare från Europa och sen också från Kina och Ryssland tömt havet här. Nu landar de små båtarna mest snäckor. seen gaal ñemeetu ñoo dem géej bëreetul ndax gisatuñ ko xam nga loo gisul mënoo cee jël lu bëri da ngay seet sa mbaal des fois mën naa am 5 jours nga ñëw bu bëri ba bëri nga am njaay 40 000 nga ñëw jënd essence 10 000 jox ñi kenn ku ci nekk la nga am ci cër boo yóbbu sa kër day jeex ay bor nga koy feye waaw géej gi moom moo amatul jën. När fisken började ta slut bestämde sig Babacar för att försöka ta sig till Europa som så många andra i jakt på en bättre framtid. léegi ñëw ba Tim Mauritanie lekk gi jeex na toog nañ 4 jours kenn lekkul kenn naanul gaal gi toj xamatuñ fan lañ jëm ñu ni kon nañ xool fii jant bi jëm yàgg-yàgg dinañ teer dinañ jëm fi suuf nañ jot suuf ndax buñ jotee suuf rek moom ñun sant nañ waaw ndax boobu ñun jàppoon nañu ñun duñ teer léegi bi ñu daw nag ba jot benn bateau si la ñu ne des ñu 80 mètres pour ngeen teer maam xaar Mauritanie si lañ teg kap boobu ba teer Mauritanie. Babacar lyckades inte ta sig till Europa. Hans båt som var på väg mot Kanarieöarna havererade redan utanför grannlandet Mauritanien. 17 människor drunknade. C'est ça qui favorise l'immigration clandestine. Parce que si, par exemple, les pêcheurs ne peuvent plus gagner de l'argent ici, obligatoirement, ils vont essayer de migrer pour gagner leur vie. Donc, la raréfaction du poisson, ça joue un rôle très grave vraiment dans les populations. Parce que le poisson fait travailler des milliers et des milliers de personnes, mais s'ils ne voient plus le poisson, ces gens-là, qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont au chômage. Mais c'est une catastrophe. C'est pourquoi aujourd'hui, ils prennent ces pirogues-là pour trouver des avenirs meilleurs. Parce qu'ils pensent que quand ils arrivent en Europe, ils vont trouver un avenir meilleur. Parce qu'actuellement, ils n'ont plus d'espoir quant à l'exploitation des ressources au Sénégal. Il y a actuellement pas assez de ressources au niveau du Sénégal. Et ils pensent que c'est essentiellement dû aux accords de pêche et aux navires étrangers qui viennent pêcher au niveau du Sénégal. C'est pourquoi la plupart d'entre eux, étant donné qu'ils connaissent les routes, ils savent comment faire pour arriver en Espagne. Donc c'est une alternative en quelque sorte pour eux, pour qu'ils puissent trouver un avenir meilleur. Non dama cee tiit tellement su ma gisoon leneen damay daw jëmi foofu ndax fii xam naa ne mu ngi gën a wàññeeku te mu ngi gën a metti ndax li ñu daan am démb ak barki démb amatuñ ko te chaque jour mu ngi gën a saturé waaw ku mën a daw seeti leneen man moom su ma gisoon leneen tey damay dem du ko xaar. Babacar är inte ensam. Varje år försöker hundratusentals människor ta sig från Senegal i jakt på en annan framtid. Han blev kvar i Nianing i Senegal och fiskar nu på en väns båt. Men vilken dag som helst, säger han, skulle han försöka igen.